bismillahi rahmaani rahim dafa laaj firim maanaam laay yi lan moo ko tax a wàcc ak lu ca sunu borom jublu. defe naa ñeenti laay yooyu la tàmbalee wa yaqulu l insaanu a ida ma mittu la sawfa uxraju xayya awala yadkuru l insaanu anna xalaqnaahu min qablu walam yaku shay'a ak laay ya ci sës. laay bii moom li ko tax a wàcc dañuy wax ne yéefar ba tudd Ubay ibnu Xalaf daa mas a dox ba for ab yax boo xam ne daa dem ba fonox yax bu yàgg-yàgg mu for ko rek yor ko ci loxoom nag daane Muhammad daal moo xoromu rek lii lay wax naan buñ demee ba mel nii ba dee ba fonox ba suñu yax fonox dañuy dekkiwaat bëgg a weddi bis penc ci dekki. suñ boroom nag wàcce kon laay bii daal di wax la mu wax tontu ko ca mooy wa yaqulu l insaanu ida ma mittu la sawfa uxraju xayya. déggal rek kii wax nii naan buñ demee ba faatu ba suñu yax fonox dañuy génnewaat ci biir suuf si nu dekki di dund. li ma tax xam lool nag mooy xeeti laay yi mel nii daa bari ci alxuraan lool daal lim baree moom kiimaan la ni ko suñ borom indee nga xam ne moom laay yu bari yu bokkut da cay indi wax yi yeefari di wax di ci weddi dekki ba noppi nag di leen cee tontu moom waaw lam leen tontoo moom daanaka benn tontu la waaye mel na ne daal li mu ñëw ci alxuraan moom bari na lool loolu nag moom day firndeel ne dekki ak bis penc ci lu am la loo xam ne moom ni àdduna bii amee kenn nattabli ko nit ñi fiy dund loolu noonu lay ñëwee. laay yooyu yëpp mooy wax naan daa bari lool te suñ borom di ca indi wax yi yéefar yi wax ci di weddi dekki mu leen cay tontu daa bari moom te munu ba bu ma doon indi yëpp sax day indi ak guddal. bokk na ci yooya boo demee ci surat Yunus bam ne xad xasira alladina kaddabu bi liqaa illah wa ma kaanu muhtadin. suratu Hud wala in qulta innakum mab'uusuuna min ba'di al-mawt la yaqulanna alladina kafaru in hada illa sixrun mubin. suratu Ra'd wa in ta'jab fa ajabun qawluhum a ida kunna turaban a inna la fi xalqin jadid. suratu Nahl wa aqsamu billahi jahda aymanihim la yab'asu llahu man yamut bala waadan alayhi xaqa walakin akthara annaasi laa ya'lamuun. suratul Isra wa anna alladina laa yu'minuuna bil axira a'tadnaa lahum adaaban alima. bu dee suratul Isra ba tey ñëwaat ñaari yoon moom ñetti yoon sax ba ca digg ba wa qaalu ay idaa kunna idaaman wa rufaata a inna la mab'uusuuna xalqan jadiida nga topp ko ba ca fa sa yaquluuna man yu'iidunaa qul alladi fatarakum awwala marra. suratul Isra ba tey wa qaalu a ida kunna idaaman wa rufaata a inna la mab'uusuuna xalqan jadiida te awalam yaraw anna allaha alladi xalaqa as-samaawaati wal arda topp ca. suratul Kahf bal zaamtum an lan naj'ala lakum maw'idan wa uridu ala rabbika saffan laqad ji'tumuuna kama xalaqnaakum awwala marra bal zaamtum an lan naj'ala lakum maw'idan. suratul Kahf ulaa'ika alladina kafaru bi ayaati rabbihim wa liqaa'ihi fa habitat a'maaluhum. suratu Maryam mooy laay bii ngay laaj wa yaqulu insaan ay ida ma mittu la sawfa uxraju xayya. Taaha falaa yasuddannaka anha man laa yuminu biha wattaba'a hawaahu fatarda. suratul Hajj
yaa ayyuha nnaas in kuntum fi raybin min al-ba'th fa inna xalaqnaakum min turaab ba ca laay yooyu yëpp. suratul mu'minuun afa xasibtum annama xalaqnaakum abasa wa annakum ilayna la turja'un. suratul furqaan bal kaddabu bis-saa'a wa a'tadna liman kaddaba bis-saa'ati sa'ira. ankabut walladina kafaru bi ayati llahi wa liqaa'ihi ulaa'ika ya'isu min rahmati ulaa'ika lahum adaabun aliim. suratul ruum wa inna kathiran min annaasi bi liqaa'i rabbihim la kaafiruun. suratul ruum ba tey wa amma alladina kafaru wa kaddabu bi ayatina wa liqaa'i al-aaxira. suratu sajda wa qaalu a idaa dalalna fi l-ard a inna la fi xalqin jadiid bal hum bi liqaa'i rabbihim kaafiruun. suratu sajda ba tey wa qiila lahum zuuquu adaaba nnaari alladi kuntum bihi tukadibuun. ak wa yaquluuna mata haada al-fath in kuntum saadiqiin qul yawma al-fath laa yanfa'u alladina kafaru iimaanuhum wa laa hum yunzaruun. suratu saba wa qaala alladina kafaru laa ta'tiina as-saa'a qul balaa wa rabbii la ta'tiyannakum aalimul ghayb. suratu saba ba tey amaan na fa wa qaala alladina kafaru hal nadullukum ala rajulin yunabbi'ukum idaa muzziqtum kulla mumazzaq innakum la fi xalqin jadiid. suratu yaasin moom ñëw na fa ay yoon, ñëw na fa yaari yoon, mooy wa yaquluuna mata haada al-wa'd in kuntum saadiqiin maa yanzuruuna illaa sayhatan waahida. ba ca wa nufixa fi suuri fa idaa hum min al-ajdaasi ilaa rabbihim yansiluun nga jàllaat ba ca awalam yara al-insaanu annaa xalaqnaahu min nutfa fa idaa huwa xasiimun mubiin. yooyu des na yu bare bari waaye mu ci indi yooyu rek waaye ëpp na yooyu yoo xam ne yéefari ñoom dañ ciy dañuy weddi dekki ak bis penc. suñ borom nag indi loolu bëgg koo feddali, bëgg leen wax leneen faw daal da ngeen dekki moom. te weddi gi ñu koy weddi sax du ci am waaye da leen ciy tëkkoo mbugal mu tara tar. bu fekkee fii ngay laaj nag mooy wa yaqulu insaanu a idaa ma mittu la sawfa uxraju xayya. loolu wax naa ko léegi. Ubay ibnu Xalaf la suñ borom di waxal ak mboolem yéefar yëpp yi weddi dekki. daatee tontu nag tontu ba mooy awala yadkuru l insaanu anna xalaqnaahu min qablu walam yaku shay'a. nit kii nga xam ne moom day weddi dekki moom bu xoolee ci ne nun noo ko sàkkoon te boobu amutoon rek war naa xam ne kon mën nañ koo dekkilaat. kala amal amoo woon mu amal la kooku bu la fi jëlee bu la bëggee dekkilaat loolu dana ko yomb lool. daanaka nag saa yu leen di tontu boobu la leen tontu mooy yàlla mi nga xam ne daal moo leen amaloon ba ngeen amut mën na leen a dekkilaat. mu dolli ca laaya ba ci sës tëkku leen mooy fa wa rabbika lanaxshurannahum wa shayaatiina summa lanuxdirannahum xawla jahannama juthiya. mooy giñ naa daa waat kay ne giñ naa ci sa borom ne daanu leen pang dajale leen ñoom ñëpp boole leen sax ak seytaane yi nga xam ne ñoo leen jiite woon leen yàqal. daañu leen dajale ñoom ñëpp indi leen ñu wër jahannama waaf daal di sukk ak seeni bëti woom summa lanuxdirannahum xawla jahannama juthiya. teewal ñu wër jahannama nii sukk nag seeni bëti woom. boo defee summa la nanzi'anna min kulli shi'atin ayyuhum ashaddu ala arrahmani atiyya. mooy nag bu ñu leen indee ba ñu teew jahannama ba sukk seeni bëti woom dañuy xool kuréel yi nga xam ne daal ñoo ci gën a dëng gën cee ñeme yàlla gën cee tar ak kéefar ñoom la yàlla jiital. dañuy wax naan yuqaddam al akfaru fal akfar ñu gën a tarle ak kéefar daal daq weddi ñoom la ñuy njëkk génn ci kuréel yi njëkk leen a tàmbalee mbugal. mooy summa la nahnu a'lamu billadina hum awla biha siliya. waaye bu ko defee nag nu xool nag ñoom kan moo ci gën a yayoo rek ñu njëkkee ko mbugal ak kan moo ci gën a mettile mu gën a mettile.
laaya ba ci sës nag moom moo xaw a am jafe-jafe lool ak wute lool ci mufassiroon yi mooy wa in minkum illa waariduha kaana ala rabbika xatman maqdiya. xam nga moom laaya ba mujj ba ko jiitu dajaa tudd jahannam nga xam ne kon haa jooju ci illa waariduha damir ji day mel ne dañ koy mën a delloo ci jahannam ndax dane wa in minkum illa waariduha kaana ala rabbika xatman maqdiya, kenn ku nekk ci yéen rek dana fa root te mujjee indi jahannam nag mel ni kon haa gi ci jahannam lay mën a delloo mooy kenn ku nekk ci yéen dana fa root maanaam yàlla àtte na faw dana fa root moom. bu ko defee ne ñu door a seet ñi nga xam ne ñu gëm yàlla lañu woon ñu musal leen ñu mucc, yéefar yi nag ñoom ñu wedd yàlla ñu bàyyi leen foofu ci biir jahannam. su ko defee nag daa am ñu ne kon ci mufassiruun yi waaw kenn ku ne ak donte ñi gëm yàlla sax danañ jaare jahannama nañ fa root ni ko laay bi indee, waaye nag du doon mbuugal ci ñoom mooy sawara du tàng ci ñoom ak sedd lay doon ci jullit ña. la ci yàlla jublu mooy yéefar yi buñ gisee ñi gëm yàlla foofu da leen dolli aw naqar. am ñu ne sax la ci yàlla jublu mooy anna ru'yatahum ta'dibal kuffaar yazidu iltidaadahum bi naimil janna. yàlla bu dugalee ñëpp foofu jahannam ñu root fa, ñi gëm yàlla gis nga ñi gis yéefar ñu leen buggal day dolli nag maanaam seen bànneex bu aljana neexaayu aljana loolu da koy yokk. moo tax mu ne kon foofu fal xitaab bil aaya li jamihi nnaas inda al jumhur illa an al muminina laa tadurruhum. li ëpp rek kon ci li ñu wax moom mooy laay bi moom ñëpp lay boole moom julli ne ñëpp rek daañu farat, waaye ñi gëm yàlla nag sawara woom du leen lakk du leen lor. am ñu dee wuroot jubluwuñ ci dugg, maanaam danañ fa ñëw rek danañ seen sawara ba agsi ca rek waaye duñ fa dugg. ñoom dañu sukkandikoo ci wala ma warada ma a Madyan, xam nga ba mu ne Moussa warada foofu daa bëgg a wax ñëw na fa rek waaye xam nga tabbiwut ci biir ndox ma. am ñu ne sax xaaji jubluwu ci jahannam jéggi siraat la ci jublu, kenn mu xam ne kon day mel day bëgg a wax kenn ku ne ci yéen rek dana jéggi siraat dana fa jaare. su ko defee nag ña mucc jàll dugg àjjana, ñi texee di daal daanu sawara. moo tax Ibnu Juzi di wax ne su fekkee wuróot googu maanaam ak tàbbi la ci jahannam, kon mucc gi nga xam ne moom la suñu borom tudd ne ñi gëm yàlla dañuy mucc mooy sawara wa day doon ak sedd ci ñoom ak jàmm nga xam ne moom du leen lakk. fa najaatu lazina taxaw bi kaw ni naari alayhim bardan wa salaama summa bil xuruj minha, après ñu génnaat fa dem àjjana. mu ne su fekkee nag moom xaaji illaa waariduha googu danañ romb foofa, danañ romb jéggi siraat la jubla wax rek, kon muccuk ñi muy tudd foofu te ne ñoo gëm yàlla mooy ñu jéggi ko ci jàmm jàll tàbbi aljanna.